Assalamualaikum man Wally Balago Seck yàlla xam na ne maa ngi seetaan info réew mi. Hello everybody c'est Astar yaa ngi seetaan info réew mi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora man Bambaly Seck maa ngi seetaan info réew mi waa info réew mi sàcc nañu sama xol bi de. info réew mi salminima man Oumou Sow maa ngi seetaan info réew mi ay xibaar yu doy waar xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk macha allah info réew mi moo koy bom. info réew mi naka réew mi kontaan naa ci yéen. waa asalaamaaleykum man Penda Guissé maa ngi seetaan info réew mi wax amul dara amul. parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen. Amis et très chers fidèles internautes d'info réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di dugg ci réew mi di leen indil li nga xamante ne rek moo xew ci réew mi ci actualité ak ci lépp lu mu mën a doon tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne rek mooy Médina daal di fi fekk si nag doomu Médina fas yéene seq ak moom waxtaan comme ni ngeen ko xamee rek muy koo xamante ne day dox si actualité bu baax a baax di wax ci li nga xamante ne rek moo xew fépp ci réew mi ci Sénégal tey nag may dalal ki nga xamante ne rek mooy Khalifa di doomu Médina gis ngeen ko noonu mi ngi noonu toog kooku mooy Khalifa kon xam naa rek dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi Khalifa ñu ngi lay ziyaar di la dalal. yasa a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim salaamun qawlan min rabbir rahimin assalaamu aleykum wa rahmatullah alors maa lay nuyu yow Rama di nuyu waa info réew mi di nuyu sénégalais yëpp yu seetaan di nuyu waa Médina bismillah. Gis ngeen ko taalibe Baay baa ngi noonu moo nuyoo noonu Khalifa damay tos ñabe muy but yi bopp ay muy borom muy but yi mi ngi noonu ayca ñu dem Khalifa fi ñuy dooree rek mooy li nga xamante ne tey moo bees muy kaaw ki nga xamante ne rek mooy Kilifeu gis nañu aussi nga génn def ay vidéo yoo xam ne yaa ngi ko si doon défendre mais gis nañu démb ay vidéo yu bees yoo xamante ne génn na yoo xam ne wane nañ ko si affaire yi gën a leer muy wax ci li nga xamante ne moom lañ ko doon tuumaan mu koy weddi muy trafic de visa bi nga xam ne ñu ngi ko si doon tuumaan après loolu ak yow défendre bi nga ko doon défendre tey ban réaction ngay def ci loolu. waaw en tant que lamiñu askan wi en tant que artiste rappeur tamit vraiment Kilifeu il a tout notre soutien noonu la demee ñun moom nañu àndal ba tey moom nañu àndal parce que xam nga lu tax à la base c'est un coup monté boo xamante ne nii ñoom d'accord nañ ni ñoom saa waay xoola ay golo nañ ay yàqkat nañ mais dañoo bëgg maanaam wan sénégalais yi ne ñii suñu ay morom nañ ñii ñoo yam essayé mooy li ñu naan golo saa waay bu laqee si taat day bëgg morom loolu kese la ñun sénégalais duñu ay ngaaxa seen bopp kese na ñuy nax ñoom xam nga lu ma la wax noonu la demee di wax ni vraiment bu dee ay maanaam ay mafia wala ay injustice wala maanaam ay scandale yu ñu bëgg lijjanti Sénégal yaakaar naa ni saa waay xoola coowu pétrole bi moom moom mooy utilité quoi te moom moo gën a indispensable pour sénégalais yi ak dund bi ni mu méttee waaw dëkk bi ni mu méttee pauvreté bi nit yi xiif sonn ak corona bii nga xam ni gaama la sumuwaay nit yaa ngi feebar di dee comme ay wëñ bëgg faju gaama la sumuwaay oxygène sax duñ ko am gis nañ doomu Sénégal bu gën révélé barki démoo Njaay que ni oxygène yi dañ ko doon jaay ñu bëgg ko jaay doole ñun askan bi saa waay xoola on en a marre quoi saa waay de ces terroristes là parce que terrorisme kese nañuy dund ak ñun di ñu terroriser ku ànd ak ñoom ñëwal dafa lu la neex sàccal saa waaye xoola alalu réew mi waaw defaral ay faux billets jaayal cocaïne dafa lu la neex nañu génnee ceeb pour sénégalais nga jël ceeb bi séddoo ko mafia ceeb bi ñun xam nañ bu baax nu mu demee en tant que citoyen sénégalais incha allah yàggatul nañ ko fësal wan ko sénégalais yëpp sénégalais yi nga xamante ni saa waay ñoom ñooy ay bandi séddoo si 2 milliards 500 incha allah yàggatul xola dégg leen dénoncer peuple sénégalais bi yëpp ñu xam ni ñii ay sàcc nañ te ñoom ñoo sàcc saa waay 2 milliards 500 wu sénégalais yi ak mafia yu dul jeex mafia yi moom ku lim da ngay juum quoi. mais vidéo yi mafia yooyu nañ war a lijjanti mais pas ay affaire de xaw ma ay visa xaw ma ay xama ay yeneen ak yeneen Sénégal fii lépp lu fi xam lépp lu fi am ñun xam nañ ko xam nañ ni artistes yëpp loolu saa waay yaakaar naa ni moom bu dee dëgg la ci yàlla rek a tax artistes yëpp a koy def artistes yëpp yuy voyager dañ koy def dañuy am seen ay quota xam lu ma la wax léegi gaamal la sum waaye bu ñu amee peut-être quota wu 20 wala 30 personnes
ñi nga xamante ni ñooy seen staff wala ñooy seen orchestre bu ñu demee ba mat yeneen nombre personnes yi am dañuy encaisser gars yi loolu moo am Sénégal ñun duñu ay ngaaxa xam nañ bu baax nu mu demee est-ce que ay dégg loolu moo yàgg am saawaay si temps bi waaw gis nañ fi ay cas ñoo xam ni gaan man la sumuwaay jotoon nañ leen si jàpp ba tëg leen ku si mel ni rek manager Viviane boobu xaw ma waaw xëy na saawaay peut-être même kilifa bu defee benn erreur mooy xëy na moom lu mu si fësee mais xëy na keneen moo waroon gérer loolu comme gars yi ñoom ni ñu koy defee keneen moo koy gérer est-ce que ay sib ñun duñu ay ngaaxa xam nañ nu mu demee quoi. mais tey bu ñu gisee tey kilifa lu tax kaam xaw a doy waar xëy na comme ni nga ko waxee tey xëy na keneen mënoon na koo gérer mais tey kilifa li tax kaam grave mooy kilifa tey dafa taxaw tey sol mbubb tey di xeexal askan wi di xeex injustice di xeex yoo xamante ne yu doy waar la bokk ci mouvement boo xamante ne Y'en a marre mouvement boo xamante ne tey mën nañ la tey ñëpp dafa am fu ñu leen teg ci réew mi am bët bu ñu leen di xoolee tey fu suñu bët xonqee tey defe naa ñoom ñooy jóg tey di clash état bi si luubal yi ñu nekk ak nangam yëpp ñoom ñu koy wax kon tey bu ñu gisee tey benn kilifa mu ñëw di def lu mel nii loolu noonu tamit nan la ko askan bi war a gisee ak fan la war a yóbbu askan bi tey mooy lu ma la wax mooy la askan wi sonn na xiif jaaxle toll foo xamante ni vraiment détails yu ñàkk fayda yooyu ñun ñoruñu quoi ñun xam la moo ñun ñor askanu Sénégal si guddi yi nii may wax ak yow mooy ñun maanaam ñu évoluer maanaam suñu cadre de vie ni mu méttee ak ni ñu sonnee ni ñu xiifee dund bi cher métti am nañ yeneen maanaam affaire yu indispensable yu gën a utile te non ma ñëw rek askanu Sénégal day goree du ma la nëbb de askanu Sénégal day goree askanu Sénégal xam na lay goree kilifa bu Y'en a marre ak lépp lu mu munti def man la sum waa ji yàgg na xeexal askan wi waaw askan bi nag saa waay xoola day gore te même bu gorewul ñun dañ koy xiir si mu gore reconnaissant si combat yu noble yi nga xamante ni kilifa yàgg na ko xeexal Sénégal kon respect kase nañ ko amel est-ce que ay dégg mooy lu ma la wax mooy la loolu noonu mafia yooyu noonu moom ñëkkeewu ko fi te du mujj te du ko mujjee même donte ni saa waay mooy lu ma la wax mooy la bu fekkee def na est-ce que ay dégg te tamit mooy lu ma la wax loolu noonu mooy am saa waay si artistes yëpp yu nga xamante ni dañuy dem kaaw ba yaa ngi dégg waaw mais xëy na moom erreur bu mu def mooy maanaam moom li nga xamante ni nii moom moo ñëw fës yi parce que keneen yeneen artistes yi koy def ñeneen ñooy ñëw di gérer loolu di encaisser gars yi di leen jaay ay visa loolu yàgg na Sénégal c'est une réalité lu fi yàgg la boo yu bëri man xam naa ay boo yu dul jeex ñoo xam ni noonu nañ demee kaaw ba ay 10 ans si ginnaaw ñii ay 15 ans si ginnaaw est-ce que ay dégg kon lu yàgg la quoi tey si tey mooy lu ma la wax bu ñu jéem a nelawloo bu ñu jéem a gëlëmloo ñun askanu Sénégal ngir yàlla wa rasulillah askanu Sénégal duñu ay ngaaxa est-ce que ay dégg te kenn duñu muboo kenn duñuy jéem a teg xel xam nga la mooy essentiel mooy maanaam suñu pétrole bu nga xamante ni contrat yooyu noonu nga xam ni jaarul yoon ay contrat pêche yaa ngi dégg zircon bi or bi ñun saa waay yooyu noonu moo indispensable si ñun quoi mais pas que ni gaamal la sum waay benn doomu Sénégal boo xam ni donte ni am na amour pour Sénégal yàgg xeexal Sénégal mais gis nga ni si benn copain am nañ jaar pour mu def loolu Sénégal bu doon dëgg la te yàlla tax kooku noonu nañuy lijjanti da nga jàpp ne dil buñ ko teg la yow mais loolu kase la parce que yow koo xamante ni saa waay yow koo leen ngeen yàgg dund lu ne nga ñëw tëb gaan ñëw di la filmer noonu gaamal la sum waay baay pour lan kooku noonu wuyu boobu noonu saa waay la gars yi war a lijjanti parce que kooku du nit ku baax kooku déjà saa waay li mu def noonu la dëli la xam lu ma la voilà te ku ñàkk sutura la ku bon la ku yées xamalu ma la loolu boo koy def amaana sax xëy na boo doon togg dil bi def ko keneen sax ñu ni waaw mais koo xam ne am na confiance yow nga ñëw abuser si confiance am ñëw trahir def loo xamante ni nii saa waay yow jaaree nga fi sax yow xëy na xoola ay gandi problème la lay indil dans l'avenir te gis nañ gaamal la sum waaye dafa def loolu dem xaw ma di kàmb xaw ma fan yàlla weer ko xamalu ma la kooku nañ war a lijjanti quoi wuyu boobu noonu la gars yi war a lijjanti kooku nañ war a wax ay waxam mais pas kilifa est-ce que ay dégg kilifa nax mooy lu ma la wax il a tout notre soutien saa waaye parce que askan bi xoola dafa goree te dafa reconnaissant si combat yi noble yi mu yàgg xeexal Sénégal te dañ ko soxla Sénégal askanu Sénégal moo soxla kilifa pour muy clair si maanaam bés yii di ñëw ak at yii di ñëw incha allah pour sàmm démocratie Sénégal ak sàmm justice su Sénégal yaa ngi dégg ñun askan bi duñu ay ngaaxa quoi bu ñuy lijjanti saa waay nañu lijjanti sàcc yi nga xamante ni ñu ngi si réew mi fees fi dell di jaay doole ku wax ñu génn bundu xatal la jaay la doole waaw mais est-ce que nangu nga ni tey bu ku nekk ne njëkkeewu ma ko fi te du ma ko fi mujjee rek est-ce que réew mi dina dox ni mu war a doxee kumba am ndey kumba amul ndey ñoom si kaw la jugee
voilà moo tax may la ñun askan wi duñu ay ngaaxa use sa mind da nga use sa mind use sa xel bu baax te yàlla tax est-ce que dégg nga xool ni bu dee sàcc ak terroriste ak wuyu criminel lépp gaamal la sumuwaay si kaw la tàmbalee ñun askanu Sénégal toll nañ foo xamante ni nii booy yi nga xam ne ñooy sàcc si mbedd bi sax laa lay wax nii donte ni duñu jàppale sàcc duñu dooleel sàcc mais xam nañ ni phénomène boobu noonu si kaw la tàmbalee bàyyi ana justice su Sénégal justice boo xamante ni moom mooy tax gaan réew dal nekk si jàmm ak salaam mais justice boo xam ni moom mooy protéger sàcc yu mag yi boo sàccee ay milliards mu protéger la boo sàccee ay millions mu protéger la justice boobu gaamal la sum waaye ku néew doole kese lay faagaagal loolu dafa doy si mim réew ñun loolu la ñu wax affaire bi débat foofu la góom boo koy faj da nga koy waxu benn yoon mais munoo ñëw gaamal la sum waaye ñëw naan ay non di jéem a buddi ci suuf naan ay non kilifa yii nii xam nga moo wax gars yi ñoo yem te yow gars yi lijjanti woo leen waxoo seen wax loolu naa fekk la wala boog dëgg la yesaay d'accord kon ko point boobu leer na ñu jàll ci leneen kilifa ñu jàll ci leneen ci Khalifa comme da nga taxaw solal ki nga xamante ne mooy kilifa robu avocat défendre ko carrément kenn mënu si dara. non loolu en tant que maanaam artiste rappeur la. waaw Khalifa rappeur. làmmiñu askan wi en tant que activiste tamit il a tout notre soutien. d'accord dawuñu si Yole dawuñu si Sala Yaay Nder. loolu dawuñu si Papa Ndiaye. kon leer kilifa deful dara nañ ko bàyyi saa waaye xoola amul réew mi la am. di xeexal Sénégal askanu Sénégal moo ko soxla. d'accord waaw sa gis-gis nga wax ayca kon ayca ñu jàll ci leneen. asalaamaaleykum man Wally Balago Seck yàlla xam na ne maa ngi seetaan info réew mi. Hello everybody, c'est Astar yaa ngi seetaan info réew mi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora man Bambaly Seck maa ngi seetaan info réew mi waa info réew mi sàcc nañu sama xol bi de. info réew mi salminima man Oumou Sow maa ngi seetaan info réew mi ay xibaar yu doy waar xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk macha allah info réew mi moo koy bom. info réew mi naka réew mi kontaan naa ci yéen. waa asalaamaaleykum man Penda Guissé maa ngi seetaan info réew mi wax amul dara amul. parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen